boy Café Touba gis nga man dama commencé sonn si Macky Sall ak Sonko fii jaar na fii jël na Macky fii président fii Sonko fii chaque jour ñu convoqué Ousmane Sonko kenn du mën a liggéey banque yi tëj dem dikk tëj moto yi ñu taxawal leen sareet yi daw welo yi jaar fa la jëkk bi jaxasoo man dama sonn. ah Pulo loolu koy Sénégal yépp ci sonn ñoom xalaatuñ ñu yor liggéey jàmbur yi ak ñi nga xam ne dañuy xëy di taaba uti dépense maa ngi nii café bi may jaay si laa yaakaar pour faj sama soxla. bari nga si morom de bari nga ñoo xam ne su manifestation amee duñu xëy duñ joxe dépense seen njaboot du lekk mairie yi duñ jaay kenn du lekk dañuy tëj seen doom yi yëpp tëj seen jànka yi tëj seen doom yi jigéen yi naan wóorul kenn du génn kenn du nekk si jàmm. waa gis nga mais ñun suñu dirigeant yi ñooñu yëpp respecté wuñ ñu quoi. waaw booy yow bul jaaxle sumu booy nga bu manifestation amati nga ñëw mu jox la njëkk jox la añ après mu lebal la reer bi. kan yow mii. waaw maa lay jox nga ndékki jox nga añ ab mu jox la reer ak njoganal fataa yëpp. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulo, Jama Excellence. Wah, ya ñaari yoon laa la wax ni man du jaay cigarette du jaay risla du jaay pon. Da nga wara jaay cigarette nak. Man du sa morom jaay ma la wax. Tam nga sayo man de nga lakal nga direew nga ñëw fi dim sonal. Aja Umaro, ya bolal ma jogal fi bala ma la nox léegi. Kon jaay ma. Jama. Kamu lo jënd yaa ngi am problème wax lo jënd jogal fi mi yaa ma yaa bolal ma. Xaaral jënduma cigarette. Waaw waxal gaaw léegi waxal léegi looy jënd léegi yëngalal ci kal bi nga wax loo jënd bu mu ne am ma jaay la. jaay ma mbaxal. Kii damay waa o yii jam soo buggee mbaxal doo dem restaurant bi nga xam ne tan mi xela cak mi wara cak loolu ma